dikkati na Yewwi Askan Wi day xar na ñaar Walf Quotidien ko xam ne Tribune yéene kaay ne ko kaay balaa ngay sori ma xamal la ni nag ma ne la Benno Bokk Yaakaar moo njëkk xar ñaar bal tàkk sagar xeeñ réew mi coow ko joobe ko yéene kaay bi dee média bi ne ma tey lii laa xëy ak yéen Amadou Ba mi nga xam ne nag war na janoo ak candidat yi nga xam ne dañoo xëy daal di ne président Macky Sall ñoo tey dem ñoo yey dem dañoo samp suñu ndënd gu waroo ak nga xam ni moom nga ñu tànnal daal di ñaabari wax seeni grand bubu daal di ne Sall ngaari lam tooro Bourguédé baay ñoo ngi sunu yoon te xam nga ñooñee bu nu jàkkaarloog Amadou Ba dana mel ni la taasukat ba ne woon boo salar ñu koo sër du la woddu Tribune yéene kaay ne la guerre des trois daal faw mu am diggante ñoom Amadou Ba Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye moom Mahammed Boun Abdallah Dionne l'Observateur di ma xamal ne ka sañul woon dëkk président Macky Sall tey jii day moo koy rogo jeeru fëgg dënnam ci kanamu Sall nag naan koon dënd li force la léegi nag ma ne la yemu ca daf caa boole dem ci plateau yi mel ni ko am fit nag di jàkkaarloog Sall di ko joyoon teeg di ko defaral toogukaayam Mahammed Boun Abdallah Dionne l'Observateur naan man takk na fit wa Tribune yéene kaay naan man te fit woowee ñu takk baaxul ci Amadou Ba ñu wax ko te Fatou Ba dund rek baaxul mukk ci Amadou Ba Vox Populi naan man en tout cas lu baax ci Amadou Ba de ca njum day mobilisation gu doy waar Cheikh Omar Anne mani la mel ni ku naan fii mus du fi naane ñeex ku jàppale Amadou Ba ak président Macky Sall ñu def ko ku ko deful ñu def ko daal di mobiliser ci final boo xam ne daanaka département bu Podor yépp génn te coow li mooy maire bu njum nee na sabab gi lenn la moom moo di daal di dajale waa Podor gi yépp ngir ñu xoolandoo fenn mooy fexe mani la ba yeggali yéen ak président Macky Sall fal Amadou Ba ndaw ya génn kay di féliciter président Macky Sall ci réalisation responsable Benno ya daal di génn askanu Podor daal di génn Cheikh Omar Anne naan leen fayee naar yu xoromam moom moo di fal Amadou Ba ngir yéene président Macky Sall mën a mat ci réewum Sénégal waaye nag Podor nañ ci jiitu ndax nag Podor ci boppam titre foncier bu président Macky Sall la te at bu yàlla sàkk nag askanu Podor di ko wan naka lañ ko bëggee lii ko di jee naan man démonstration de force daal la Cheikh Omar Anne def sa njum te yéene gi moom moo di paluk Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi Tribune yéene kaay naan kon Amadou Ba bu mu fàtte mukk ne ci biir coalition ci boppam am na ñoo xam ne rocceeku doon génn samp seen dënd fas yéene jaamaarloo ak moom te loolee ma ne la bu ko doggaliwul fa yallaaxu ngeen xam ni der la waxtu woow Tribune yéene kaay naan man daanaka élection présidentielle 2024 yi mandat baa ngi nii ci biti ku sëgg-sëgg bu gën a jekk gën caa am Pastef gën caa farlu waaye itam gën caa mën a sonn day di daa ko for parti démocratique sénégalais nga xam ne yaakaar amoon na ci ñu foqar ci nguur gi fi mu ne ñu ngi ni nemm dooruñu paasuñu xeexuñu attewuñ xeex fukki at ak ñaar ci ginnaaw fa ñu nekkoon parti démocratique sénégalais passé wu ko Yewwi Askan Wi moom daal dinay tasar Walf Quotidien naan lii laa waxoon di Yewwi Askan Wi daal dinay tas réew mi Quotidien naan ko diggante Pastef ak taxawu ñoo ko daal di tas l'évidence yéen kaay naan kon Pastef ak taxawu bayantoo daal moom moo ci am ndax nag dañoo bàyyi ba nga xam ne ña ngay taxawal bureau assemblée nationale ba Birame Souleye Diop ñaabari joxe seen waa bureau ndekete defu ca nag député yu taxawu ya mer ba futt daal di baare seen bopp ca liste ya ne daal dina ñuy démissionné ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi l'info yéen kaay naan man mbéj tàpp wala xët la en tout cas fayantoo la Vox Populi naan kon fayantoo gi sax dafa yàgg la amoon ca Abbas Fall ca mairie bu Ndakaaru Birame Souleye Diop fayul ne ko barki démb ci assemblée nationale yéen kaay bi naan fayantoo goo xam ne ma ne la daal dinay doggali taxaw waaye tam daal di xar-xareet Yewwi Askan Wi nga xam ne soxlawu ko moom Yewwi ci boppam ñett ci bureau ci assemblée nationale ñàkk na ko ndax ay député am yoo xam ne wàññeeku nan moom Birame Souleye Diop nekk ci ruqam di teex may ree Aba Mbaye naan soxor ñàkk xam politique ni muy doxee lii nag mën naa xañ Yewwi Askan Wi doxalin bu baax ci assemblée nationale ndax nag fi mu ne lii ñu def nii kenn du ca gañe ku dul waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne dañu naan faax ca assemblée nationale fas yéene defanteeg ñun l'évidence yéene kaay ne ma ban leen foqartee génne leen fi mu ne waa taxawoo nga yor seeni mandat di tuñ-tuñeeg ñoom amuñu fenn foo xam ne foofu lañ mën teg seeni bagage bokk ci groupe parlementaire ba Tribune naan kon candidat yi ci biir Yewwi Askan Wi bari nañ lool yéene kaay bi des médias bi naan waa opposition bi jël leen 6 nag ma yedd leen ndax nag fi mu ne ñi ngi jëm ci élection présidentielle yoo xam ne kenn mënta fëgg sa dënn ne maay am ndam te ku ne maay gagné premier tour wax nga la neex rek jaaxaan outsider yi nga xam ne noonu lañ leen dippee sax ma ne la mën nañ dugg palais à tout moment Benno ci boppam ma nga xam ne moom lañ jàppee woon favori tey jii ay chance am ngir nekk président day wàññeeku na ndax ñoom seen biir dañoo xareet ni lekket gu bàyyeekoo ñeen fukki étage tab bi suuf opposition bi nag leen dong moo ko mën a jox nguur gi mooy ñu booloo doon benn daal di booloo ci pôle goo xam ne moo leen di may doole may leen sañ-sañ ngir ñu jël réew mi l'enquête quotidien naan kon boobu Thiès day kenn gisu fa Idrissa Seck muy gën di deltu ginnaaw ca Thiès googee siggi jot na bu Abdoulaye Dieye daanaka di raatale Thiès googee moom jiital AIBD nekk en ordre de bataille ngir nag parrainage ngir élection présidentielle yi Thiès kaay benn dëkk
ñaari gaar mel ni ku nekk ci loxoom yéen kaay bi dee média bi naan man boobu day candidat yi tey la gën a sakkan wala Mohamed Fadel Koné kenn la ci ñoom yéen kaay bi sampub laaj ci kan mooy ki nga xam ne moo xam le ni wàlluk civisme ak wàlluk citoyenneté buñ ca jaaree day Sénégal daal di ñoŋ waa Grand Place naan man Alioune Sarr candidat la ma ngay xam le ni nag or bi ci réewum Sénégal buñ ko exploité andi ci ay saafaraaki réforme naka la ñu mën a yokkee juróomi téeméeri junniy milliards ci koomu réewum Sénégal ci tournée ga mu nekkoon ci biir réew mi njiital CAP 2024 di mérite bu Notto Diobass xam le ni Sénégal daanaka talent gi ci wàllu bijouterie du fi jeex te or gii ma nga ci Kédougou ci réew mi Alioune Sarr ne bu ñu ko exploité ci anam wi gën daal di jox gëdd ñi nga xam ne ñoom lañ duppee suñu bijoutier yi Sénégal day mën na caa am alal goo xam ni dee su ko naatable ci réew mi Alioune naan Sénégal mën naa bañ a jéegaani comme fenn ndax am na lépp fii waxtu woowu la point actu di ma xamal ne ci génnam bu njëkk gannaaw bi nga xam ne soxnaam faatu na moom Bougane Gueye Dany day ma ngi ko def ci marche boo xam ne ña ngi ko doon amal ngir daal di xeex cancer bu sein ak col bu utérus fii ci réewum Sénégal yéene kaay bi naan man soxal octobre rose bi moom Bougane Gueye Dany daal di cay profité xam le ni paj bi day nañ ko ñoŋal soxna yi gouvernement gu Sénégal na soobu ci xeexu cancer gi nu mu gën a gaawee ndax soxna yaa ngi ciy faatu ànd ceeg métit yoo xam ni maar day taali xeex bi fi mu ne dafa war a tàmbalee ci taxawu askan wi ci paj gi yombal leen ko waaye tam fexe ba ko am woppu cancer ci réewum Sénégal ñu fajal la ko ndax am woppu cancer donc doy na xalaat boo ca yokkee amoo loo ca fajoo Bougane Gueye Dany ne xel daal di lambeer fa yallaahu na nguurug Sénégal taxawu ñi am woppu cancer plaidoyer bi mi ngi ko def démb gannaaw ci marche boo xam ne ñi ngi ko amal ngir xeex woppu cancer ci réew mi l'observateur naan ay kàngam kayen ci réew mi moo tax ña ngi leen di takkal ay raaya fu ne Mamadou Yatassaye def nañ ko meilleur investisseur bu Afrique de l'Ouest l'évidence ne ma Dakar dem dikki ak directeur général ba ci galaayu téeméer entreprise ak manager yi nga xam ne ñoo ëpp sañ-sañ ak pas-pas ci réew mi daal dina leen fay tabbal ay raaya gannaaw fukki weer ak benn yoo xam ne daal dinay taxaw ci kanamu Dakar dem dikk moom Ousmane Sylla di maire bu Kédougou waa galaa bi ne ko joyanti nga Dakar dem dikk te mu naan leen it yeneen défi mi ngi ñëw ndax fi mu ne nag bëgg nañ yeneen yu yees daal di am ci biir Dakar dem dikk rawatina nag yombal askan wi dem beeg dikk bi tribune yéen kaay naan man waa Afrique day ña ngay bëgg lu yomb waaye nag Wakk Njaay consultant la ma ngay wax nag ci vaccin yi nga xam ne fondation Melinda ak Bill Gates nañ ko def ci réewum Sénégal muy laajte nag ndax loolee ci wàllu technologie du lu mën a andil jafe-jafe dénduk Afrique l'observateur naan kon jafe-jafe yaa ngi de waa ji xaritam la fay junni ngir mu andil ko ab xale bu jigéen buy jaay boppam waa ji kottu xaalis ba daw xarit ba fekk ko fa mu nekk jëlub barre de fer tell ci bopp mu daal di xëm mu ne ko sama junni bi